waaw moo ñu attention de. njëkkante lay nekk rek. 2-0 njëkkante lay nekk rek. dëgg la bu Franc dirigé. avantage am la. waaw mais bu Eumeu dirigé tamit xëy na mën na am dara ci combat bi. waaw moo daan def bu Franc en France. waaw. pare si face to face bi rek jubali France. waaw xam nga mooy yoon nag boo amee combat boo xam ne ñëpp nee na yaa ngi koy doog a am. il faut que nga jox ko dayoo bi quoi. parce que boo dee xool moom ak Ama ak Forza ak yenn combat yi day dem ba des ay 30 jours moins de 1 mois wala 25 wala 29. wala 1 mois ferme mu doog a dem. mais bii da lay leer na teel na dem. ça veut dire combat yi mu doon am ak bii bokkul. parce que bii 3 août la yaa ngi si mois de mai dem nga. am nga juin am nga juillet. comprendre nga kon nag yaakaar naa ne préparation bu gën a taxaw la bëgg moo tax mu teel a dem. parce que adversaire bi mu am kat dafa am loo xamante def na ko ci laam victoire yi bariwul mais victoire dafa riche. xam nga nit say nit. maa daan Balla Gaye ñaari yoon. waaw maa njëkk daan Lac de Guiers. waaw maa jëlee si Bombardier couronne roi des arènes. daan ko ñaari yoon ñàkkoon en 2002 mu andil ko ko. kooku war nga ko jëloo sérieux. mooy loolu de ku daan Gris Bordeaux moom. waaw daan Balla Gaye ñaari yoon. daan Bombardier ñaari yoon. bëreeg Modou Lo ñaari yoon. bëreeg Modou Lo ñaari yoon. bëreeg Tapha Tine. waaw. bëreeg Lac de Guiers 2. kooku 3 fois. moom la dëggee 3 fois. 3 fois waaw kooku am di nga ko fonk. comprendre moo nag Franc lii mu def wax dëgg yàlla conseil bu baax la. waaw parce que nag moom gis nañ saa buy dem moom Franc bu nekkee ci benn état de forme par exemple 50% buy ñëw day andi 100 et quelque. moo xam naa ne fa muy préparé xaw ma ñan ñoo koy préparé ak ci yan loxo. mais xam naa bu àggee dañ koy dërëj moom. parce que nit mën ngaa préparé nekk si lu la neex mais nit mën ngaa préparé bañ a nekk si lu la neex bañ a nekk si lu la neex du maanaam souffrir waaye mën nga bañ a lekk lu la neex mën nga bañ a naan lu la neex mën nga bañ a opté na heure bii ngay tëdd te doo tëdd heure boobu. maanaam da ngay ñëw jébbal sa bopp lii ngay lekk lii ngay naan heure bii ngay tëdd heure bii ngay yeewu. mbër saa bu joxee boppam pendant 2 mois 3 mois nekk ci loxo yooyu bu ñëwee day am état force. mais nag ki muy bëreel mooy kan. foofu la wax ji nekk. maa ngi dégg boo ko naan saa nga dirigé Eumeu Sène du dirigé combat bi. Eumeu Sène du ko dirigé non. foo ko teg du ko dirigé. yàlla xam na ne kay Iba lii kay maa la ko wax fii si Lutte TV. comme li ma toogoon wax fii Ada Fass mu toog fii ma ne ko xeeb naa la nii nga toll par rapport ak la dëgër. comprendre mais Eumeu du diriger combat bi. parce que Eumeu Sène maanaam le fait que mu inspiré Franc muy ñëw si kawam si la dàq def njombe. ka mu dox ci kaw Franc. parce que Franc dala dul may jàmm joo xam ne arbitre day siffler ngay kay cadré di dox ñoom mi ngi sa kaw. le fait que Eumeu nag tey boo dee xool combat yi mu bëree ak Balla Gaye yëpp ak yenn combat yi. saa boo ko gëddee dafa am benn stratégie de combat bu mu yor boo xam ne arrangé wul Franc. te dina répété wu ci même jour yi mën na laa bañ a arrangé Franc daan ko mën na ko arrangé mu daan ko. comprendre na xam naa nag Sine Cissé fi mu ne nii mi ngi ne jàkk. waaw mu ngi lay xool mu ngi lay déglu de xool baa ngi déglu de. comprendre tey maanaam Franc bu cadré mbër fekk ko fa bu demee bu ko yeggee bu ko jàppee da koy daan. Eumeu Sène mbër mosu koo cadré fekk ko fa da nga naan xaas wala nga dox mu dagg léewtoo bi. wala nga dóor gauche mu dóor la gauche droite génn maanaam yow fi nga ko doon cadré. te tey boo dee xool ci maanaam li nu wane ci xeex. waaw Franc moo dàq xeex Eumeu Sène pourtant. li nu wane ci xeex laa wax de. instant bii nii li ñu wane ci xeex. non ba ñu déparé ba tey. sa waay Eumeu Sène mënul xeex. dafa am fitu xeex. mais mënul xeex de mën naa duma ay xeexkat nag mais ba tey mënta xeex. parce que boo dee xool maanaam xeex bu réglementé xeex bu jaar yoon. dëgg boo ko xoolee ci làmb ji ñu ko fi man bëriwul. parce que xeexu Eumeu Sène damay gis ne d'abord. ay martu lay dóor ay coups yu sax de moom mënul day jël coup si ko si. day jël coup ba pare di la ko jox. mais nag li tax ma ne la dàq naa gën naa ñime mbër yu bëri maanaam moom dalay bàyyi nga dóor ba pare muy dóor. te mbër yu bëri fi mu ne nii boo leen dóoree yóbbu leen ardo ñaari yoon ñu jox la làmb ji. dëgg la comprendre moo tax nekk na mbër boo xam ne Franc ay jam lay dóor ay direct mais Eumeu Sène ay martu lay dóor te martoom yooyu saa bu dalee def effet. dëgg la comprendre dafa am ku ma àndaloon Mor Diouf Diouf production bi Eumeu Sène di bëri ak Tapha Tine ñu ñëw ci làmb ji 12 novembre la woon ñu ñëw ci làmb ji 11 novembre bay ñibbi ma ne ko Mor suba Tapha Tine bu xeexee Eumeu Sène kaawu ko dama looy wax ni ma ne ko c'était le sûr mu ree quoi ne ma yow waxi dof ngay wax ma ne ko ba suba parce que benn dama gis Tapha Tine ni muy diree koo di ñëw par rapport Eumeu Sène nga xam ne genre njool yooyu day dagg léewtoo bi dafa yow combat rapproché mën na la dóor ay martu ba nga senko wala mu dóor la martu ba nga jël ko comprendre mais nag moo Franc ñoo def nii moo tax mën na la combat boobu man sa waay dàq naa ci benn songu de waaw mën na leen a tàqale ñaari keroog yaa ngi woon seen face to face bi nan nga gisee ñaari mbëri seen taxawaay dama gis ne Eumeu Sène dafa libéré wu léegi Eumeu Sène dafa mel ne tension bi nekkoon si moom dafa mel ni génn na wala loolu aw gi seetlu leen ko sa waay Eumeu Sène bu fekkee ne bukki la wala gaynde mën a rëbb na ko
jàpp na mala bu nekk. fi mu ne nii nag mënatut a dem di bëreeg Franc mi di am yenn pression yi comprendre li dese làmb Franc li ko dese ci làmb ak li dese Eumeu Sène bokkul. Eumeu Sène mën naa ne bu gañee ñetti combat wala mu gañee ñaari combat perte ñaar mën naa bàyyi. parce que def na lépp ci làmb nekk na roi des arènes nekk na champion d'Afrique nekk na lépp ci làmb. comprendre nga moo tax maanaam Franc waru ko mën a wax dara loo xamante bi nii sax dina war a mën a yee xol bi quoi. waaw mais boo leen xoolee keroog ñoom ñaar état de forme mënoo ko fa tirer xam nga la moo tax état yooyu ñu yor duñ ko bëree le 3. comprendre dinañ ñëw nag rien que ngir remplir contrat bi dinañ ñëw ngir maintien nekk ci yeneen. mais état de forme yooyu ku ko décortiquer wala ku ko analyser yu bëgg ko yóbbu le 3 da ngay juum. parce que état yooyu day changé waat lu bëri dinañ defaat yeneen face yoo xamante bi nii état de forme. day ñëw yoo xamante bi nii ay poids lay doon musculation rëy punkal. mais day des open de presse yi ci ngay xam ne kii lii la war a bëlee. dëgg la parce que maanaam des na dinañ jëlaat poids ci diggante bi dinañ tojaat poids bi def ko contact. moo tax ma ne la foofu. mën na fa analyser am na fu ma tàkkalul de. xam nga souvent malheureusement nit ñi dañuy jaawale attaquer ak diriger. tey Lac Rose Liss Ndiago pourtant Lac Rose moo doon attaquer mais Liss Ndiago moo diriger combat bi. parce que Liss ki ngay diriger mooy ki nga xamante yow li nga bëgg loolu lay def. boo demee fii mu fekk si la nga ñëw nii mu fekk si la kon yow boo demee xam nga ne dina la fekk si boo seetloo Liss Ndiago kuy dóor Lac Rose yëpp. Lac Rose mu ngi ñëw bu déplacé wu mu ñëw buy ñëw rek di nga ko mën a dóor. déplacé wu waat moo tax ma ne Eumeu Sène mën na diriger combat bi moo xam ne arbitre mu attaqué. mais mën na mel ni ku ragal Franc maanaam fu mu dem Franc topp ko kon su boobaa yow yaa koy diriger parce que li nga bëgg loolu lay def. côté boobu noonu laay waxee te su boobaa Eumeu Sène dina mën a yàggal combat bi mais Eumeu Sène bu demee attaqué. su boobaa tey combat bi moom mën na loolu moom. mën naa mooy 30 secondes Franc mën naa mooy 30 secondes bi ñuy wax sax. parce que Franc dafa nekk mbër bu gaaw. yore bëri bu assuré. yore ay kel yu assuré am contre attaque bu wóor boo xamante ni tey. ak dëbb naa ak non Franc kay père. Franc kay mënoo xam ba tey lu mu mën ci làmb. Franc moom li mu mën ci làmb dafa bëri de. xam nga ne souvent nag li may wax rek tey boo ko waxee nit ñi dañuy jàpp ne non da nga Franc dama ne yorul bëri bu extraordinaire ci làmb. xam nga tey boo nee ordinateur da ngay ne il est extraordinaire ci làmb. boo nee Reug Reug da ngay ne il est extraordinaire boo nee ay Pape Ngane Sow am na boo dañoo mën bëri jinne Franc loolu du ko sonal ci làmb. lu assuré lay andi ñu bëri ko mu jeex. moom daal daan la xam prix mu plaqué la wala prix mu dëbb la sol la ndax nga jëm ko mbotti. mu tëdd sa kaw tànk bi yokku la dàpp la wër la. mu libéré sëñ Cissé. waaw mu libéré sëñ Cissé parce que booy xool ñaata combat am 14 wala 15. 14 combat boo dee xool 13 combat yi pourtant wër ndomba la de. waaw mën bëre 13 combat yëpp. loolu yombul gars yi duñ ko seetlu di. duñ ci baaxale bi muy bëree géej mbambulaan. da koo wicci yanu dóor ci suuf. bi muy bëree kii nu mu tuddati. Rëns. da koo wër ndomba. Jara de mii Pikine da kaa wër ndomba. Serigne Ndiaye de coppet tànk bi la def vidéo ko wër ko ndomba. Caatu Yoff da koo bëtt wër ko ndomba. Njaga Doole da kaa wër ndomba. Mbaytin da koo naax wër ko ndomba. Ngeer bu sab da koo manuel wër ko ndomba yanu dóor ci suuf. Forza mii nii. mën naa ne presque wër ndomb la jeex. waaw soq. moom la tegal 16. yeneen combat yi ci des mooy Bombardier presque boo dee xool. 4 appuis la ko daane ba pare bitti ko. Ama Baldé mii da koo dóor naax dàq ko wër ko ndomb. dëgg la comprendre maanaam dafa am facilité bëre. maanaam du ñëw di wane naan damay mbot damay caxabal damay def demi flexion bëre móodloo yooyu du ko def. day ñëw assuré jàpp daan mais ki muy bëreel fépp fu bëre tollu xam na ko. Eumeu Sène maanaam man nga ko jàpp sax daan ko mu xam ne lii nga koy def maanaam loolu mooy man di bëre. Eumeu Sène dafa man di bëre ci bopp bi fépp foo xamante bi ni wallaay lancim Sénégal gi gisuma ko fi dàq bëre coow lee bëri rek. te moom wax na ko nee na moo dàq bëre. sa waay bokk na si ñuy dàq bëre Sénégal Eumeu Sène. Eumeu Sène dafa mën a bëre. yow nit nag li mu wax nag mën nga daan nit te taxul nga mën ko. dëgg la waaw loolu dëgg la tey day am bëri yoo xamante bi nii xoolal ci VIP yi nii am na ñoo xamante bi nii tey fort la ñu am buñ jàppul ngemb duñu bëre. am ñoo xam ne boo jàppul seen tànk duñ bëre am ñoo xam ne bu ngeen songantewul nii duñ bëre. mais Eumeu Sène wax ma maanaam loo xam ne da koy déranger ci bëre. boo jàppee tànkam day bëre bu jàppee sa tànk day bëre te yii yëpp am na ci làmb. waaw comprendre nga bu jàppee sa ngemb day bëre bu jàppul sa ngemb day bëre. Eumeu day bëre ci ay loxo day bëre ci ay tànk. comprendre kon nag mbër boobu maanaam tey boo dee xool combat ak ay Zallo xool ay combat ak nu mu tuddati Souley Dob. bi muy bëreeg Souley Dob 2 janvier 2005. pourtant Souley Dob ko ëpp lépp. combat boobu ñu ñëwoon stade Iba Mar yëpp jour boobu si la Balla Gaye 2 mi bëre premier combat. waaw comprendre combat boobu ñi ñëwoon Iba Mar yëpp dañ ne dañoo tayle Eumeu Sène dañ koo jaay parce que kii ñu ko jox du moromam. te Souley Dob temps yooyu mi ngi tuddoon nan xaw ma. Holyfield temps dóor na ko dóor yu méttee métti. mais daan na Souley Dob te jàppul benn ngembam.
ça veut dire kon kooku dafa am lu mu man ci làmb. Bombardier mii nga xamante dafa tëggaay. Autant Eumeu Sène da ko battre ñaari yoon sans autant que mu téye ngembale. kon genre yooyu maanaam dañuy mandi bëre. tey maanaam kii mandi bëre kii wóor bëre dañu bokkul. Franc dafa wóor bëre kii dafa mandi bëre. sëñ Cissé sa mbër bi jël na avion dem France jóge Ziguinchor rek dem France di waajali boppam. jërëjëf.